tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi moo ngi noonu gannaaw arrestation bi nga xam ne nag jamono bi mu nekk actualité ki fi nekkoon sniper bu Macky Sall njiitum réew mi moom nag daal nañ koy téye bi ñu ko téewee nag sénégalais yu bari lenn si patriotes yi ñu ngi jàpp que ne nag bari dina feeñ ndax moom mi nag xam naa bu waxee ñu bari dinañu feeñ si jëf yi nga xam ne nag amoon na fii si nguuru Macky Sall ñàkk dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo ñu ànd seeg Medoune Diop patriote mu def si nag ay révélation yu ama am solo yi nga xam ne nag moo di Fulbert Sambou nga xam ne ba nii ana lan moo ko faat ba nii kenn xamugu ko jàpp que ne nag jamono bii nag jot na loolu lépp daal di leer. waaw bu ñëwee nag ci ki nga xam ne nee nañ ko jàpp nañ ko muy Soham Bandiaky nga xam ne ñu bari xam nañu ko sniper nga xam ne bandi yi nga xam ne ñoom la Macky daan jël ñu sësoon lool ci moom defe naa am nay photo yoo xam ne gis ngeen ko day ànd ak Macky Sall ci sécurité am sax daana bokk ak moom Soham Bandiaky nga xam ne defe naa ay photo ñu bari seetaan nañ ko fetel yu sophistique lay yor nga xam ne lu leen daan xaw a jaaxal ci armée bi moom lañ koy ndax ancien militaire la woon lu leen daan xaw a jaaxal moom moo koy def parce que même dàmbuj balam yooyu ñu ko doon dóor am nañu ko ci tudd Soham Bandiaky am na sax ñu naan du moom mais troubam moo dem ndax dañ ne daam bu doon gaa yi dëgg-dëgg mën nañ koo rey donte yàlla ku yàlla musal ndaxte ni ñu ko bëggee woon bu fekkoon ne daam dawalutoon oto bi mën naa dee waaye gis nga la yàlla def keroog chauffeur am dafa fekk defe naa mu dem seen dëkk moom moo doon dawal oto bi yàlla yi def ko muy ku jàmbaar ndax bu fekkoon ne dafa avalé bi mu ségi tëggee bal mënoon na wàcc ñu soqi bale ci kaw mu dee nañ waxante dëgg teel mën nga koo dégg ci oto daal di defee ne daaral la pënu la wala nangam ndekkee bal la boo wàccoon dañ lay roosee bal loolu gars yi dañ koy def ala kulli xaal defe naa photo otom bi ñëpp gisoon nañ photo yi ñu dóor koy bal yu bari nga xam ne keroog dafa daw làqu ci benn hôtel foofa ku dimbale defe naa leeroon na ne caméra yi gis nañ leen parce que fekk nañ ko ba ci biir hôtel bi ndax booba Macky Sall moo fi nekk jox leen garantie ci ku ngeen rey day perte ku ngeen rey loolu la leen daan wax dafa laa leen wax ne ku ngeen rey day perte defe naa Moustapha Diakhaté taxaw na publiquement nga xam ne defe naa am na lu xewoon procès Sonko mu ne xale yi ñu ngi xaar bañ génn ku ci génn ñu rey la daal di wax ne ana ñan reyoon boobu fekk na bi njëkkee am rey nañ 14 personnes mu taxaw publiquement ne ku génn dañ lay rey te ku ñu rey da ngay perte daal di wax ne ana ñan reyoon ndax pertuñu kon loolu mooy liggéeyu Macky Sall moo tax jàpp naa gëm naa ne la ma waxoon rek mbir mi piano la dañuy tàmbali ci ñu gën a ndaw jëm ci ñu gën a mag waaye incha allah Macky dana ñëw te waxoon naa leen ne bis bu ñu demee ba toll ci Macky wallahi bis ñu ngi signé bu baax a baax pour mu dellu Sénégal waaye bis bu ñu demee mandat d'arrêt bi taxaw nee naa leen bu nekkoon Maroc fu mu nekk daañ ko fekk incha allah nun waa diaspora daañ ko fekk bu nekkoon amul ci Europe gii fu muy dem te fekkuñu ko fa manifester fa bu nekkoon ci benn dëkk laax pour ñu laax ko daañ fa dem manifester Maroc gii bu fa nekkoon donte Maroc gi li tax mu tànn ko tànnul France xam na ne France la gën a yombe ñu yóbbu ko loolu fokk nit ñi xam France la gën a yombe ñu yóbbu ko Sénégal loolu waral Karim Wade dama fa nekkoon ba ñetti bi dafa daal di daw dem Sénégal yéen a ngi fàttali Karim Wade bi muy négocier demul Sénégal demul France dafa daw dem Qatar loolu am na lu tax loolu ñu xamuñu mais am na lu tax maanaam bi mu négocier gars yi dawul dem France parce que bu ñu ubbi yaatoon dossier bi jëlee ko Qatar jëlee ko France moo gën a yomb loolu moo jàpp Macky Sall ba muy jël sàcc alalu Sénégal na ma ko benn naar waxee woon ne ma yéen de seen président bi kër gi mu defar Marrakech seen alal yëpp sàcc na ko seen alal yëpp yóbbu na ko la mu fa def ci milliards kenn xamul toll loolu la tax mu def ko mooy dem ci état yi nga xam ne dem ci état yi nga xam ne maanaam par exemple boo demee ci état yi nga xam ne fu mel ne France nga xam ne démocratie la ñuy woote dem ci réew moo xam ne buur a fa nekk muy gën a yomb
ndax saa soo xamee ne président baa ngi fi damay wax ne même bu dul buur sax waaye am na yenn président yoo xam ne buñ fa nekkee rek mën nañ laa làq mi ngi mel ne Jàmme ba muy dem dafa dem ci benn dëkk boo xam ne mën nañ koo làq noonu lay demee fekk président baa nga fay nekk jàmm rek lay am bu fekkee li may wax déggoo ko da ngay dellu ci SN Habré ba muy daw di ñëw Sénégal amoon ay accord ak Abdou Diouf yéen xam ngeen ne bu fekkoon ne Abdou Diouf a ngi fi nekk ba mu fi jóge du fi jóge du am problème waaw si même Ablaye Wade sax bi mu ñëwee mi nga xam ne moo wut Abdou Diouf nangooloon ak accord yooyu mais bi Macky Sall ñëwee gis nga ko comme da doon xeex ak Ablaye Wade la fi Ablaye Wade defoon yëpp da koy dindi maanaam Abdou Diouf moo fi bàyyi woon SN Habré daan ko jàppale jëlaloon koy garanti yoo xam ne ba mu fa nekkee kenn musu ko laal même bi Ablaye Wade ñëwee kenn musu ko àtte bu fa Ablaye Wade nekkaatoon kenn du ko àtte loolu ñëpp a ci d'accord mais bi ma Ablaye Wade Macky Sall ñëwee nag doon xeex ak Abdou Diouf ci la tàmbalee nag comme da doon xeex ak moom jàpp doom tëj wax dëgg yàlla li mu fi defoon da koy dindi ci la fexe ba topp SN Habré bañ àtte ko ba tëj ko ci condamné ko waaye dama wax ne alhamdulilah comme ci loxol Macky Sall la ñu àttee SN Habré ba condamné ko te SN Habré lañ ko topp mooy rey nit defe naa Macky Sall moom lu nit bon ku ànd ak moom loo bon loo saay même ñu ànd ak moom daañ d'accord rek Macky moom rey nit defe naa ki rey nit nag defe naa bañul benn yoon ku ne ko kaay ñu rey la wala même buñ la rëyut dene vraiment waaw ok salaamaaleykum ngeen baal ma mbokk suma ki ne bon wax ndeysaan ma papam bu gaañu ala kulli xaal di wax ne Macky Sall lu nit bon kenn du wax ne rëyul nit ay nit sax rey na leen defe naa rey gim rey ay nit moo waral bi muy dem mu xam ne mën nañ koo topp te Sénégalais yi pare nañ pour teggi lim fi tegoon ak lim fi doon def defe naa ci la duwal li waa amnistie yéen a ngi fàttali li waa amnistie ba mu jàllee président Sonko ma nga woon ca kaso ba mais defe naa la ma waxoon ay député mi lu leer la laaj leen ministre bi ne ko dafa am de ay bakkan yu jot a rot dafa am ñun jot a rey amnistie bii ngeen di dugal ndax day jàllalaale ndax day baalaale wala day jéggal day amnistie ñi nga xam ne jot nañ leen a rey ndax ci lañ bokk maanaam ña ko defoon daal ñeen a rey parce que ñi dee wax naa ne ay mbottu réew leen ay kaña réew leen ay janax réew ay nit a leen ay bal réel waa ji loolu mu wax léegi maa ngi dégg benn rapport muy wax bi Sonko di bañ ne du jaar ca corniche ba nee naa leen boobu ñun ñu nga ca buntu université taxaw danaa ko dem sama conférence bi da nga fekk maa ngi ko def direct di ko live la ca xew mu njaag sare Moustapha nettali na ko nee na bi coow li bare man maa taal sama oto dem ca corniche ba ma demee ci laa xool gars yi armé wu taxaw nga xam ne noonu ko waa ji waxee ku ba Sonko jaan la fay tëdd ci bakkan dana bari gars yëpp a nga armé woon taxaw la fa nekkoon keroog ci ay sniper kenn xamul nu toll nga ne booba jox nañ leen ndigal a rey Sonko yëg ko njaag sare nee na man maa wax Sonko ne ko lu mën a am fii moom bu fi jaar fii moom bu fi jaar bul ñëw bu fi jaar nee naa la booba la nekk ci université booba man maa ngi taxaw ci buntu université nga xam ne keroog lañ fa indi ci oto ay camions yu mag yi camions yi lan la doon jëriñ mbokk yi gaari ci buntu université pour xale yi bañ a génn ndax xale yi buñ génnoon ànd ak ñi ànd ñëw ful yooyu lañ doon bañ kenn waxuma maa ngi taxaw lañ fa indi kenn xamul nu toll xale bu génn ñu dóor camions yi ci bunt bi ñu keroog ci laa gis xale yi ci biir université di dóor tëmbal gaay ay xeer ñu le police yi di xor ay xeer di leen ko delloo def naa wax naa ko ba tey kon di wax ne loolu lépp nag kenn rek moo doon responsable bi mooy Macky Sall moo taxoon ma ne problème Sénégal mooy Macky mu manqué mi waaye comme yàlla def na jóge na fi ci jàmm léegi est normal le Sénégal tegu ci yoon ñi doon rey nit ñi ñu xam ne li yàlla bind bakkan ci gën a tedd bakkan ci nit a ci gën a fort bis mu ne moom kon nag ka jëloon nit ñi di leen rey yàlla dogal doole jam amoon waroon ca aar nit ñi mu leen di rey ndax ci Macky Sall lañ yéegee ne 46 milliards jënd nañ ko ca pale ba loolu ñëpp a ko yëgoon loolu arme yooyu demu di jëndutoon ay lekk jëndutoon ay luñ am ndox mu baax wala nanga waaye ay arme stocké ko ca pale ba kon bale nañ ko ca pale ba incha allah gëm naa ne lii kanam la jëm tàmbale la goo xam ne dana laale mais incha allah Macky Sall parce que dégg naa ñu ne Antoine dafa war a toog kii ñun téye la bokk ak gaa yëpp defe naa Moussa Fall pelante nañ ko yu bëri yoo xam ne mboolem nervi yu mag yi mooy ku mel ne Moussa ak Antoine daañu leen topp jàpp leen ba jàppaale nervi bu mag bi muy Macky Sall Sénégal mën a dund ci benn jàmm joo xam ne du fi lay doxee moom la wax Sénégal gu baax te dootu bon Sénégal gu départ te dootu taxawati ba bu ëllëgee ku fi nekk da nga xam waaye da nga sàmm xàqi Sénégalais yi aar leen aar seen deret aar seen alal ba ñu mën di dund comme ni adduna bi yëpp di dundee ñu ngi leen di ziar.
yi.